soxna saa ngay jooy rek ndeysaan soxna sa ma ngay jooy rek ndeysaan lan mooy lu xew mooy atte nañ ko nekk foofu lañ koy takk yeew ko ci kaw léegi nag dañuy jàng discours bi nag lu tax ñu Apu Piis ci war googu mu weeroon ak doon dimbalanteeg ñoo xam ne ay nooni buur bi lañ doon jéem a rey buur bi léegi atte bi mooy dañ koy yeew ci kaw nga xam ne moo yoroon lekk buur bi fay ko ko ngir jëf yam defoon kon yaram bi tamit dañ koy bàyyi mu wékk ko ci kaw kenn du ko suul bu ko defee tan yi di ko lekk du am eraa ngay gis sow ba ñuy suul ni ñu baax ña dund gu gudd guy éternel bu dul jeex foofu doodu ko am kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko suul dañ koy bàyyi mu dee alxubaat nay tukki nee na ko li ngeen dogal nii ci fooy bi mooy man damay dajeeg yàlla rek seen diina ji nga xam ne ay caaxaan la gëwma ci dara te deñ naa ci amuun gëwma ko nee na ko noppil yow yéefar bi tëj leen làmmiñam bi maa ngi ñaan yàlla mi di kenn mu may ma kattan allahu akbar mu dimbali ma moom yàlla ba ma mën a dékku coonay rey gi ñu may rey jafe-jafe yi ma mën kaa dékku mbokk ñaan boobu la ñaan kon ci kanamu public bi ci kanamu ñëpp nee na leen man dañ naa ci amun fooy bi ngeen jàng pour atte ma noonu benn rek la may jural mooy damay dajajeeg sama borom rek ndaxte yàlla may na man ngëm yàlla wërsëgal na ma gëm Seydina Yusuf ba mu dugal ma ci lislaam bala ngeen di dogal àtte bi waaye wane neen tamit dañ ne ci amun ma nga xam ni xërëm la buñ doon jaam mu ni man gëw ma ko weddi naa ko boo koy gisee mi ngi noonu ñuy aj nag soxna tàngay jooy rek yal na yàlla rëbb amun yow moom yal na yàlla y rëbb aleykum maaw yal na ko yàlla rëbb ak labbe yim àndal amin xawtib ak Potifar yal na yàlla alag leen ñaanal ni ngay xalaat nag cay tëj leen làmmiñu yéefar bi lii la yeyoo kii nii rek lañ ko war a def ñoom bopp rek ndeysaan la ñuy waxee nee na gis nga rey leen léegi mbokk yi ñu xool nuñ koy def allahu akbar waaye bu leen def loolu waaye ay yërëm leen sama jëkkër ji yërëm leen sama bu koy xool leen dagg na sidit yu mag ya sidit yu nekk ci tànk bi moom la dagg nga deret jaa ngi noonu di sotti yal na yàlla rëbb leen mbokk yi gis ngeen de nit ki tànk bi buy dox sidit yu mag yi nekk ci ginnaaw moom la waaj a dagg nga xam ne deret ji day sotti rek Malik ibn Baar mi ngi noonu gis ngeen ko mbokk yi li metti na trop ليتني امتلكت فرصة neexoon waaye ma dégg sama borom tey لكنت عرفتك أيضا على دين الإله الواحد ak neexoon ma wékk sama xol bi ci yàlla ليتني استطعت أن أعرف أولادي ak neexoon sama doom yi زرسيف نبي الله ma xamal leen njub gi nga xam moom la ma Seydina Yusuf xamal allahu akbar mbokk yi moom li muy rëcc mooy سعيد لأنني نجوت li njabootam jotut a xam لو Seydina لم Yusuf أؤمن بنبوة يوزرسيف ay bu ñu xamoon li nekk ci Yuzarsif في حضرة ba إلهي ñu mën a àgg ci وفي حضرة ربي jotaayu suñu borom ba xam yàlla أشعر بالذنب والخجل tey ألست تشعرين أنه yow يبتسم؟ bàyyi nga ni mi ngi ne di muuñ di kontaan أنا أيضا man أشعر loolu jaaxal na maa ngi ko gis kay muy muuñ بالقضية. لماذا lu tax muy muuñ أظن أنه يعلم علم اليقين xam na xam gu wér ni سيلتحق day dajeeg boromam على بعد موته.
ngeen ndeysaan ku dafa gis yaqin dafa gis lu wér. أنا لا أفهم هل يمكن لمن لا يرسل إلى الغرب ولا يعلم waaw ku ñu yóbbuwul xarbu maanaam sowu suuli la fa nan nga mën a amee teraanga foofu rek foofu kay ku ñu fa denc mooy am teraanga ah aw bis ndeysaan mbokk yi mu ngi koy ñaanal nag pour yàlla yërëm gaawee ko ci yërmandeem te musal ko tegal ko métti ki dee mbokk yi gis ngeen ko de allahu akbar moom xel ma dal na bu yàgg Sayyidna Yuusuf alayhi salaam waxoon na ko gëmal ni da ngay dajeeg sa borom tey mu dugal àjjana yow doom ñoo jiitu rek dañ ñoo jiitu ca yàlla waaye ñun danañ la def comme la ngay ñaanal ki nga xam ne moo nekk ci ban na ya salaamaaleykum ahla diyaar xayr min almuminin wa nahnu insha allah bikum laahiquun adu allah almustaqdimina walmutaaxirin minkum ñaan noonu ndeysaan kay nga xam ni boo duggee ci armeel ñaan googu ngay ñaan war ñaan yooyu yëpp mbokk yi dañ ko war a man boo duggee ci armeel ban ñaan ngay ñaan ñaanal ña nga fa fekk waaye kenn du leen ñaan ndaxte ay jëmm lañ yoo xam ni lottu nañ ci defal mbindeef dara moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku dem ci armeel na nga ñaanal ña fa tëdd waaye nag bu leen ñaan mbokk yi de gis ngeen ko سوف أصلب في يوم من الأيام المدبرين الحقيقيين. nee na ko ñi doon sàkk ay pexe bis dana leen jàpp. سوف ينال الأخمام وسائر الكهنة جزاء أعمالهم. dinaa fay ñi nga xam ne ñooy labbay seen i jëf bis ci bis yi ci seen kaw laa jëm après gis nga. Côte d'Ivoire loolu la xalaat nee na aywa départ la. yàlla yow sama. yow maa ngi lay woo yow yàlla loolay firi ilaahi ma yàlla maa ngi lay woo yow mi nga xam ne yaay ma moom ay mbokk yi gis nga loolu la Yusuf yéewoon ni ko mi nga xam ne yaa gént ñu lay picc di lekk ay mburu sa kaw bopp mooy dañ lay takk ci kaw picc lekk sa bopp ana Yuzarsif kilifa gi Yuzarsif gént gi nga firi woon am na na nga ko waxe woon Apophis takk nañ ko ca kaw sant ba cey Allah ni xam naa loolu xam naa ko ci suba ba may ci suba teel bi may jokkoog sama borom di ko ñaan la ma sama borom xamal loolu yàlla na ko yàlla yërëm Binaaruus tamit bàyyi nañ delluwaat na yoraat liggéeyam di nandal buur bi na mu ko daan joxe lu jëm ci wàllu naanam waaw firi gént moom mu xóote nii amee nii mu ne noonu la mën a nan la mën a demee mu ne lu jëm ci xam-xamu yonente moom du sama mbir bopp yàlla moo ma ko xamal lii bokk na ci xam-xam yi ma sama borom xamal waaye waxuma leen lu jóge ci man nag gis nga lépp delloo na ko yàlla allahu akbar am na koo xam ndeysaan bu ko yàlla mayoon tuuti rek dana wane boppam bu ko defee ñu ko wër naan kii moom borom xaas laag borom baatin laag yooyu yëpp daanaka ndeysaan fàtte yàlla كيف أمكنك أن تتنبأ يا يوزارسيف؟ nee na ko Yuzarsif nan ngay mën a defee lii ndax njibar la wala lan la ay shayatin ay saytaan nga rek nee na ko kéemtaan yi loolu day xëcc nit yóbbu ko ci yoonu njub waaye da koy soril yoonu jubadi nee na ko tooñkat yow mii la njibarkat bi musaawir cey waa ji gis nga def man dofuma bay gëm li ngay wax waaw góoma ci dara yow da ngay workat ab sàcc nga waaw njabarkat bu mag nga jërëjëf ndaxte am nga beneen njabar goo ñu mën a feeñalaat goo ñu mën a wanaat kon ñu beneen jibat yow ñaata at lañ la waroon tëj lañ la waxoon lañ la tëjoon man dañ maa tëj ba àdduna tukki man duñ ma tëj Zaawira fii mooy këru ñi ñu fàtte kenn du fi génn fenn
waaw kenn du fi génn fi mooy zaawira déglu ma baax mi far yow di nga balaa yàgg di nga génn allahu akbar jommi na de ماذا قلت؟ loo wax من كل قلب أن يكون خلاصك من bëgg naa bépp سببا xol في خلاصك من أغلال الشيطان nga génn ci tënk yi la seytaan tënk moo tax ma ñaanal la sa borom nga génn kaso bi هل سمعتم ما قاله؟ أرجو أن لا dégg ngeen li mu wax man de يصل في قوله li ma yaakaar sax mooy yàlla bu wax ji am sax ndax nga dee ci kaso bi اغرب عن وجهي. jugal fii jugal sama kanam aywa إن تحققت نبوءتك هذه bu dee la mu wax dëgg la moom أؤمن بصدقك kon dinaa gëm ni ko وأكون wax على dëgg nga يقين أنك أكبر وأعظم te مشعوذ dinaa gëm ni yaay njibarkat bi gën a mag nag الأموات لا يسمعون nee na ñi dégg ñi dee duñ dégg kii néew la قول الحق ووعد الصدق wax لا يجد dëgg إلى ak أسماع قلوبهم dige dëgg وإذا ما سمعوا نداء الحق am na ñoo xam ne saa yuñ déggee woote dëgg nag فإما moom أن يجعلوه وراء ظهورهم dañ koy sànni seen ginnaaw هذا ساحر كاذب di wax naan njibarkat la ak wedde fa weddeeg rek la ñu تعالوا wax معا نطلب الرحمة nañu لروحنا ñëw leen ñu sàkku yërmande yàlla mu defal ni ko abu bis dugal ko aljanna اللهم yàlla ñu ngi lay ñaan اجعل لروح أكوبيس قرين رحمة yàlla nga def ruux abu bis mu واعف ànd ak yërmande عنه وتلطف به yàlla na nga ko ñeewante yërëm ko cey mbokk yi gis nga de njaboot bi ndeysaan kenn demul ña nga fa des ak moom rek di ko wéttali nekk di jooy rek xarit baa ngi noonu gënaaru ak njabootam waaye mbokk yi gis ngeen leel bi ni mu yaatoo de daa mel daal suñu borom daf koo fàkk ngir picc rek ndeysaan tey xam nga muy ñoo nekk noonu moo abu bis ñoo nekk ci Benarouz ñoo nekk noonu ci kaso bi mais Benarouz ngeen ni bopp bi bare karaw ndeysaan mu taaru lool defaruwaat waaye kële ndekete peñe ba mu yenu woon teg ko ca bopp ba picc yi di ca lekk ndaxte picc yi ndeysaan dañoo war a ñëw seen liggéey war a yomb lool moo ñu fekk fi leel bu rëy ndeysaan ñu mën a def ca la nga xam ne moom la suñu borom dogal ñun ñu noonu ndeysaan sori leen fii waay أيتها الطيور الواسخة picc yi nga xam ni baaxu leen أيتها الخبيثة yéen ñu bon ñu sori leen sama jëkkër ji المخلوقات النتنة mbindeef yu nëb yi لماذا لا تبتعدين وتتركين lan moo tax lan moo tax cofu leen ma ngay cof sama jëkkër sori leen ko allahu akbar ay mbokk yi gis ngeen day Benarouz am na fa xel ma dem ma ngoog nag nga ña nga ca da nga noonu di jël li ñu moom اتركيه bàyyi leen sama jëkkër ji أيتها الكائنات القذرة أقسم إن أكوبيس waatoon naa ni ab bis géntoon na li gisoon na ko أخبره يوزرسيف أن هذا ba mu ko waxee Youssouf firi ko ni ko lii rek allahu akbar allahu akbar ay ndeysaan لماذا لا تتركين waaye mbokk yi Malik ibn Zaara gis ngeen ba tey mi ngi foofu ابتعدي yàgg na lool ci dëkk bi sori fi sori fi da moo tax dimbaliwu leen sama jëkkër ji جاءك الأوامر lu tax xettaliwu leen حقا فوق buur bi moo ne nañ ko fi bàyyi tëg ko fii ci kaw kon jóge fi اللعنة على كل الذين قاموا بقتل yàlla na yàlla rëbb yàlla yu rëbb képp koo xam ne sax ngay pexe ci sama jëkkër Alex Maahu Amin Xawtib Potifar ak ñëpp ñi nga xam ni takk nañu pour ñu takk ab piis sama borom kër yàlla na yàlla yi alag leen ليس بمقدورنا فعل شيء yàlla na yàlla yi rëbb leen نحتاج سعي mbokk yi xam nga li daa metti jàkkaloog sa borom kër ñu rey ko te mënoo ci dara sa njaboot dellu nekk ay jirim
gis ngeen mbokk yi Yusuf ndeysaan bi nga xamee ni yàlla may na ko daanaka lu mu wax rek ñu daal di koy gis dafa delloo lépp yàlla ni leen lii du samay mbiru suñu borom la kon tamit ku yàlla may ci wàllu ñaan wala lu mënti demee bàyyil xel yàlla bu ko mos a feeñal sax ni nit ñi mën naa lii wala kii naa toujours rek dellool yàlla mbir mi boo ko defee yàlla mën na la bàyyi ak loolu nga yor ba jëmmi jamono. waaye gis ngeen ba tey tamit Yusuf wax na am na lu mu waxoon ñu xool ci kaso bi wax ja mu waxoon beneen wax a ngi ñëwaat bu nar a feeñ Nénéfër tey gor la goreel nañ ko bàyyi nañ ko Nénéfër mooy kan mbokk yi mooy ki gën a sonal Yusuf ci kaso bi Yusuf léegi la ko ñaanaloon ni ko di nga ne ko di nga génn man ko bu amee day kon ma xam ni wax nga dëgg nekk naa gorom ana xor def nañ ma gor kon gore naa yow أنت ساحر ومشعوذ عظيم يا يوزرسيف لا مثيل لك في مصر كلها yow mu ni Misra gépp dañ ko jël تم إدخالك إلى السجن منذ 12 سنة خلت بتهمة fukki at ak ñaar tëj nañ la ci kaso bi ngir sàcc boo defoon nga waroon a des ci kaso ba kere ngay dee waaye fukki at ak ñaar nga ci def لكن كهنة معبد waaye ñi nga xam ni ñoo yor église bi ñoo wax nañ la baal ñoo sàkku pour ñu baal la وهم يرجون صلاح حالك dañoo bëgg nga baax nag وابتعال الشر da nga moytu lu bon li nga doon def خدمة المعبد nga dem liggéeyal leen nag أرجو أن يكون ظن الكهنة في محل dama bëgg فلا seen تخيب ظنهم هل فهمت؟ nee na ko li ñu yaakaar nag mooy léegi nag da ngay dellu ci ngir liggéeyal waa église ba soo demee lu ñu yaakaar ci yow na nga ci góorgóorlu nee na ko Yuzarsif beneen mbir a ngoog nee na ko mbiram day gën a dooleeku bis par bis lii day wane ne ab yonent la moom luy dëggal ak yonentam la kon mu'jiza loolu la mu'jiza dafa ñëw nekk loo xam ne day dëggal ab yonentam waaye tamit daf koy ta'yid maanaam daf koy dëgëral day ñëw ci ñaari phase sidqu nubuwwa ak ta'yidu rasul bi risalatihi waaw ñaari tànk yooyu la nu boo di doxe day ñëw ngir dëggal ni yonent bi képp lépp luy kéemtaan day ñëw di dëggal ni yonent bi liñ ko yónni dëgg la li muy wax dëgg la waaye tamit beneen bi mooy dana ko dëgëral nee na ko ndax am nga la benn waaraate boo ñu war a waar delloo ci yàlla way nee na ko nit yàlla ñu bëri duñu mën a duñu yenn saa yi duñu am réussir ci jubal ay nit ndaxte ñi dee moom mënuñoo dégg kàddu dëgg saa yu ñu ko déggee seen noppi day tëx dañuy wax ni kii njabarkat la waxkat lu dul dëgg la allahu akbar mbokk yi Potifar a ngi noonu di dellu ca buur ba nag gis ngeen ko ماذا حصل سيدي؟ am na lu commencé feeñ de allahu akbar ليس مهما ana garaf baax فلنذهب nañ dem sey mbokk yi gis nga feebar mi ngi commencé feeñ léegi nag ñett génnagum nañ binaaru ak ab pis génn nañ ci wax ju wér bu Yusuf feeñaloon waaye tamit kii tamit génn na muy البساتين المنتجة المحاذية لنهر النيل التي صدرتموها تمت إعادتها إلى أصحابها nee na ko li ñu suuf si ñu joxoon waa kii bi église bi lépp jël nañ ko waaye tamit gis nga ñi ngi gën a tooñaat di gën a yàqaat Amun ak labbe yi du ma ci desal dara donte benn fan laa des sama dund bi sax naa dal seen kaw nee na ko loolu Amun ak kii bi lépp problème boo gis rek Amun ak lépp labbe yi ñoo ko fi indi lépp loo leen mos a jox rek nga koy jaare ci foqale ak bëggle ak bëgg diinu Amun diinay Amun daal أديان مصر القديمة diinay Misra yàgg la nag أنه يمكن التخلص منه بهذه البساطة kenn mënut a mucc ci ñoom ñi waaye nag bu dee diine ji moom mi ngi fiy dox moom toujours rek problème day gën a bari mbokk yi ñu xool doom ji allahu akbar doom jaa ngay say de doom jaa ngay say rabbe mbokk yi dafa am ay mandarga yu commencé fi am na lu xew ñu bàyyi xel am na ponkal mee waaj a ñëw Seydina Yusuf daa mel day waaj a génn kaso nag moo tax yu bëree bëri mi ngi commencé feeñ ci armée beeg ñëpp ay feebar ak ay mbir yoo xam ne mbir yu doy war la
yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan musaana tukki wala muy dem guerre suñ borom day yabal ngelaw loo xam ni weer lay daw dindil ko lépp lu ko nar a gàllankoor faagaagal leen balaa sang bi agsi loolu gis nga ci baatin la ci mbirum yonent la yu ci bëri buy waaj a ñëw ci ab dëkk te dëkk ba lu bon bari fa dana am ay mbir yu feeñ yu bëree bëri de ko ndax mënoo sàkku ci Amin Xawtib Muusa mu génne la comme ni nga ko kii woon xanaa yëgu ko woon mu ne ko ab bis mi nga yónni woon mun am naa da koo fàtte dana ko koo fàtte Binarus mi nga yóbboon xam naa fàtte na ko nee na nit ñi duñ tànnal seen bopp yu ci bëree bëri amaana yàlla dogalu ko pour mu jottali la ma ko yónni woon moom Binarus kooku nga wax kan la mu ne ki nga xam ni soxla bëggagul Yuzarsif génn fii mayeegu ko loolu ki nga xam ni dafa fiir bëggul jaamam yi ñu leen di ñu koy boole ak moom amaana moo nattu Binarus pour mu daal di fàtte mbir ma ndeysaan mbokk yi gis nga doom ji daa feebar mi ngi noonu xool leen mbokk yi Binarus li ko Yusuf yóbbante woon moo nekk ci xel waaye mënu koo wax man daal daf am waa ju may bëgg a wax daal am na waa ju may bëgg a xafaat li waa ji mooy kan sax man daal Amin Xawtib mi feebar mii daal moo tax daal ma fàtte li ma waxoon lépp xamatul sax kii waxoon ak moom fàtte na Yusuf yàgg mbokk yi gis nga Yusuf ba sàkkoo ndimbal ci kuréelu yàlla ca la ko yàlla fi ne woon juróom-ñaari at yi léegi mu man nag kon génnam jege na loolu tax mbir yi yëpp di xew yàlla nga koy fàkkal yoon wi ndànk-ndànk nag Sinohe lan moo ko dal yow yaay docteur buur bi lépp lu jëm ci yu ak ndong ak dox ak kaang yaa ko xam lan moo tax Amin Xawtib bi nga xam ni xale bu ndaw la moo mënoo ko faj nee na ko ñi njëkk ñi nga xam ni am na yenn feebar yoo xam ne docteur yi ma gi sax danañ ko wutal ay saafara mais mu kii ñëw بل غيرهما عندي دواء مناسب لذينك المرضين am na ay garab yoo xam ne méngoo na ak moom عاجز عن تشخيص مرضه waaye daal man pour ma visiter ko daal dafa xaw a ألا يجب أن نجد دواء يخلصه من مرضه ndax amuñu maanaam garab gu ko mën a faj تصاب بالهلع والاضطراب ريثما nee na daal bu leen jaaxle bu leen kii le temps ñuy jéem a seet xool suñu garab yi nañ ko mën a mu ne man damaa yaakaar ni boo demee ci jibar bi amul ñoom danañ ko mën a faj soxlawuma ñooñu soxlawuma seen yàlla yàlla rëbb leen amoon nag ak njabarkat yi ñoom ñëpp làppe yi seen biir yi rek moo leen ñor waaye du leneen wax jooju waroo leen a doyadal de أنا لن أسمح لأحد أن يدافع عن آمون duma may kenn mu ñëw di jéem a défendre Amoun انصرفي ci sama jotaay bi bëgguma loolu jamal seen aywa fi kenn du fi défendre Amoun kenn du fi aar kenn du fi jéem a taxaw Amoun ما دام معبد آمون يمتلك وشاة كالسيدة في قصري Amoun فإنه maanaam لن يهزم église ba fekk ñu ngi am soxna su mel nii ci sama biir li ma bëgg duma ko am kon jàpp na ni soxna am ay nu mu tuddati dafay nekkal ñi nga xam ne ñooy église bi mu ni fekk soxna yi mel nii ñi ngi fi rek li ma bëgg duma ko am yow mbokk yi ñu xool nag soxna si nee na am beneen yaakaar bu dul yow la moo tax doo ma dimbali xanaa joxuma la ay addiya ak yooyu ألم أنثر عليك هداياي الثمينة من الذهب المصكوك xanaa joxuma la alal joxuma la or bu bari أقدم لك أفضل الطعام والمأكل xanaa du lekk yi gën a neex laa la indil ak naan تساعدني lan moo tax dimbali woo ma lu tax dimbali woo ma ba Yuusuf dafa am li ma bëgg العباد حوائجنا إلى الآلهة ñun فبمن bu fekkee نعود suñuy aajo yi dañ koy soxla dañ koy yëkkat di leen ko defal kay من lan moo tax ساحة اللطف di nga ñu dimbali ورحمتك lan moo tax dugaluma ci sa ëttu yërmande bi ولكن soxna أنت si baal ma nag زوجة آمون وأنت من آلهة معبد yow soxna آمون Amoun nga yow كيف ci لك yàlla أن yi يتعلق église bi nga قلبك بغير آمون ثم lan تتوقعين moo tax منه nga أن wékk sa يعينك xol ci keneen ku dul Amoun ba pare di ñaan Amoun pour mu dimbali la yaa dof yow soxna si لماذا تقومين بإغضابي؟ moo tax koo tool di ma merloo زوجة آمون وكان الكهنة fekkoon dama يتناقضون nekk ci فيما kër بينهم ما Amoun كنت ترين عيبا labbe yi di ma awante ci seen biir yow noo ko gisee kon ذلك عيب؟ bu ولكن dee في sama xol bi kay dama النهاية bool wékk ci Yuusuf الكهنة rek هم خدام ok amul problème non pile لا أريد أن أسمع أي كلمة. bëgguma dégg benn kàddu bu jógee ci yow حسنا سيدتي baax إن na baax كان na توجيه الإهانة إلي يهدئ bu روعي dee yi ma lay orienté daf lay déranger ba mu baax na baal ma المقصر هو أنت.
yow mi yaa gàttañ la بدل أن تلدغي قلبي بكلامك الجارح والمسموم ngay feesal sama xol bi ci sa kàddu yi nga xam ne comme ko son ci man لكني أرشدتك wan ma aw yoon moo mën a ولم mucce تسمعي كلامي waxoon naa la ba tàyyi waaye man déggoo samay wax تقصدين بوتيفار كما سبق léegi da ngaa war a wax ak Potifar يوزرسيف في السجن فاطلبي إليه ba nga koy comme que da nga ko digaloon mu génne ko ci kaso ألم يسألني léegi da nga koy wax بوتيفار mu ما génne waat ko السبب rek الذي دفعك إلى سجن يوسف وما الذي تغير الآن لتطلبي إخراجه؟ ah xanaa déggoo xanaa xamoo ni Potifar waxtaan na ak moom ci lii ba ma ko waxaat te léegi mel ni tamit day mel na may fooy sama bopp rek ah mbokk yi soxna si day affaire yi gën a ko jàpp ba soppeeku am na xool leen ko كلماما؟ نعم سيدتي. كلمة أو سلم. العيب فيا؟ man dama soppeeku man sama yaram ayib bi ci man la wala ci seet bi la nekk. يبدو لك وجهي ذابلا. كلا يا sama kanam gi gis nga ni mel léegi xanaa. waaw يمكن ترميمه بقليل من الزينة. waaw yow de sa taar bareetul léegi ñu commencé wàññeeku de. إذا فقد ذبل وجهي. xam day mbir am na. إن استمر هذا الحزن علي طويلا فكيف لي أن أواجه يوزرسيف يوم يخرج من السجن؟ لا تعذبي نفسك. yaakaar naa ne su ma waxee su ma fexe ba génn Yuusuf dinaa ñëwaat. أجمل نساء مصر كما كنت nekk في السابق. yow ba tey yaa gën a rafet ci dëkk bi de comme ni nga rafete woon noonu nga melaat yaa dàq ci dëkk bi. أنا لا أستطيع احتمال هذا البعد. علي lii man daal mënuma kaa muñati mënatuma muñ de ba tey ma nga ca buntu ya ndeysaan moo Yuusuf. كيف أمكن ليوزرسيف أن يكسرك؟ Yuusuf na la mën a tij nan la mën a tijjeewu bunt bi. فهو لم يمد يده إليك. te tàllal loxo yi rek mu daal di tijjeeku lii nan la mënoon nekk waay. مثلي أنا تماما. cay mbokk yi buur baa ngi noonu moom neexatul dara ak soxnaam si ndeysaan waaye tamit ku bari sutura la jigéen moom suturaal ko dafa baax sagal ko dafa baax xam nga li mu nekk buur mënoon naa dàq jigéen ji doyadal ko wala ñu rey ko sax. هل تذكرين مقدار حب أحدهما للآخر؟ ndax yaa ngi fàttaliku ñoom ñaar nii bëggante woon. حياة الأموات في الغرب يملأها النشاط أكثر من هنا. lii daal daa mel ne dund ku tumuraanke rek. دفء هذا البيت ونشاطه. cofeelam ak ni activité yi amoon ci kër yëpp daa wàññeeku léegi moom soxna si moom sa waay daal neexatuñ dara. أخبروا سينوهي طبيب الملك على الفور. dugal leen ma ci biir néeg bi ni mu gën a gaawee da ngeen wóor ma médecin bi. عالي المقام بوتيفار حاله ليست على ما يرام. رأيته. بوتيفار feebar na nag man gis naa ko xam naa ko. كيف يمكن لي أن أخفف عنه؟ man na laa ci man ولا يحتاجني بل يحتاج طبيبا. man soxlawuma docteur bi la soxla kay na woo docteur. إن رؤيته لي ni ma gisee léegi daal moom سوءا إلى حالي. dana ko andil dana ko gën a yokkal ay loraange rek léegi fi mag gis gi maanaam bir ba may xoole da koy sonal rek. إن قلبكم يخفق بشدة يا علي المقام. sa xol bi day yëngatu bu baax a baax. يجب عليكم أن تبتعدوا عن أسباب الغضب. lépp loo xam da leen di merloo da ngeen kaa war a sori da ngeen war a def tamit da ngeen war a noppalu tamit maanaam. سوف أهيئ bu médical ngeen لكم war a بعض jël الأدوية. dinaa la préparer ay garab pour nga jël ko. ولا تزاولوا waaw نشاطكم su nekk nag dee ko حتى jël. تنتهوا منها.
sa yëngatu yi nga doon def nag da nga koy arrêté ba kere ngay wér bul defati dara waaye est-ce que waa ji mën na loolu. ماذا تفعل يا عالي المقام؟ قلت إن قلبكم مريض ويجب أن تخلدوا للراحة. nee naa sa xol bi dafa feebar da ngaa war a noppalu. ne ko wóolu naa la bu baax a baax. الحركة تشكل waaye خطرا mënumaa toog nag. عليكم. nee na ko li nga def danger la musiba la lay jural. mu ne liggéeyu Misra di ko saytu dafa laajul noppal daal. waaye nag dig naa la ne daal li nga wax yëpp dinaa ko def. li ma jëloo yëpp après garab yi dinaa ko jël. فأنا لا أتحمل damaa bëgg ngeen may مسؤولية ما يصيبكم يا علي léegi du ma jël benn responsabilité nag ci li nga xam ne moo dina dal seen kaw waaw na ku nekk jël ses responsabilités li ñu naan nag ku ci nekk loo ci góobi na nga ko gar waaye mbokk yi gis ngeen façon liggéey bu rafet ak nii kii moom daanaka machine walla kii c'est traditionnel xel ndax yaa ngi nga xeer wi ni muy dëbbe dugub ni mu koy dëbbe ba mu mokk comme ni jamono noonu la mel. cay gis nga jamono noonu lay def de jamono wal na sama xol bi tëbb na ko ba mu nooy fi mu nekk nii sama xol bi jeex na tàkk ci mbëggeel seey na. في السنوات التي أمضاها يوزرسيف داخل السجن at yee passé moom شاهدت السيدة زليخة أكثر من 20 سنة. soxna si daanaka الذنب ذنبها وحدها. diirub ñaar fukki at. فقد تجنت على يوزرسيف waaye mu ne بإدخاله lu ko dal daal moo ko teg boppam. وجنت على moom نفسها moo ko tëjoon العذاب. te kaso ba. waaw kon mbugal mu ko dal rek na ko assimilé gis ngeen buur baa ngay feebar moom tamit loo ko ah mbokk yi yoon waa ngi ubbeeku de kan mooy waaj a ñëw. Allahu akbar. سوف يقتلني ألم رأسي. ay waay sama métti boobu dina ma rey waay. أتحمله. mënatuma jéem tawat feebar bi. yónni leen ca Siinwee muy sama docteur mu ñëw xool ma. tey moom de sàngara rek. اتركيني. أنت تسرف كثيرا عالي المقام. إن مرضك وألم رأسك ليس إلا بسبب هذا الشراب. لا شيء غيره يمكن أن يسكن ألمي لولا وجود هذا الشراب. كان ألم رأسي قتلني. يا علي المقام جناب حاكم مصر. أحضروا لي كأس ماء الرجاء ليتناول عالي المقام دواءه. andil ma tuuti ndox mu naan garabam. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na alxamru ummul xabaa'is nee na lépp lu bon sàngaray ndeyam. man daal waroon naa xam lan mooy sama métti sama bopp bi. لا تصارحني بها. إن علتكم هي nee na الإفراط ko في yoo تعاطي xam nga li ma dal الشراب waaye يا waxoo ko سيدي. de. nee na ko mu nga bàyyi naan gi rek li ngay naan mu koy bàyyi rek. سيدتي لكن حاكم wax naa ko مصر ko ba لم tey يعد tere naa ko. اهتماما لنصائح هذا العبد الحقير. waaye li ma koy wax conseil yi ma koy jox ak xelal في déglu. شرابي ولا شيء غير الشراب يمكنه. baa xam nga li may faj mooy sama sàngar si may naan. dara mënut a dalal sama bopp bu ko dee dalal tamit dana yéex waaye dalay rey rek. أخبرني هل يمكنك شفاء ألمي أم لا؟ ndax mën nga maa faj loolu laa wax. علي الجناب bàyyi إن wala naan تكفوا عن الشراب kilifa gi. فلا أرى خيارا غير أن أشق sàngara si nga war a bàyyi. وأعمل على إخراج الديدان ndaxte sa الصغيرة kaamu bopp التي bi boo ko تضغط على bàyyiwul مخكم. leen rek mën a am mooy fexe ba dindi sa kàng rek génn sax yi ci nekk. مخي ليست سوى كهنة معبد آمون الذين nee na li nga xam ne mooy jàpp sama bopp bi daal mooy labbe rek waaw sax yi may jég mu nekk sama bopp bi ñoom la. وجه كان أن أضع مخي بين يديك فإن فرصة البقاء على قيد الحياة بعد جراحة المخ ضعيفة جدا. إذا كف عن المعاقرة. nee na ko li des nee na ko bàyyil wax ji ngay wax góor gi. du ma ko bàyyi nag waaye yàq moom du ma ko def waaye nag moom bàyyi ma naan rek. ما كان هذا. lii lu ma faj. قولوا لبناروس أن يكف عن تحضير الشراب بهذه الروعة. neen Binaarus mu jox ma sama naan gi nga xam ni moo ànd ak bànneex li may bégal jox ma ko ma naan waay.
أنا أعلن عن الخطر المحدق بآلهتي. maa ngi feeñal danger bi nekk ci yow musiba bi la nar a dal. انتبهوا fekk لنفسكم. bàyyi wa sàngara si yéen bàyyi leen xel seen bopp waaye góor gi daa mel ni moom dafa xaw a dëgër dara desul ci sama dund ma ngay jéem a way ndeysaan lam yabqa min umrika ya amin xawtib dara desul ci sa dund yow amin xawtib lu dul diggante bu gàtt mbokk yi gis ngeen li ngeen gis pale bi couleur yu rafet a ngi noonu ngeen ci xam dara waaye gis ngeen séedaagu lay xaw mbokk yi kiis jàpp na ko naqar jàpp na ko xolam jeex na nekk ci ñoom muy commencé màgget saar baa ngay commencé dem waaye mi ngi xalam ak a xalaat jamono ji Yuusuf nekkee daan tàggatu nekk góor yàlla dëgër nekk xale góor bu taaru jàmbaar tey jii tëj na ko daka soba nga xam ni moom jàkkaarloo gi mu daan jàkkaarloo Yuusuf rek dafa neexoon ci moom neexoon ci xolam waaye ñu nax ko fu mu tàqali ko Yuusuf tëj ko ci lu dul yoon loolu ba tey moom lay gis ne muy tax gën a ah mbokk yi gis ngeen fleur yi gis ngeen ni mu rafetee waaye bëggee fleur xel mi dem ci Yuusuf ndeysaan parce que fleur bokk na ci li nga xam ni nit ñi danañ ko jëfandikoo di wane ak mbëggeel rawatina fleur boobu ñuy wax rose ni muy dagge fleur yi di sànni par benn ma wane ni mbëggeel gu réyoon yaatu woon loolu waaye di ruus di ruus di ruus mbëggeel guy ruus di ànd ak at muy jeex di ànd ak taar buy dem rafetaat bay dem gis ngeen na muy daggee di sànni ka ca xalam loola lu fi yàggoon bari fi lool naat lool naataange lool waaye dem bay ruus bay jeex Allahu akbar topp bakken rek moo ko yóbbee ci loolu lépp moo tax fii su mu ni bëgg gi may jéem a bëgg bu ko bëggoon yàlla suñu borom dana ko xamal boppam ba kenn dootu ko gën a tedd ci àdduna waaye daa jaawale bëgg gi ñu war a bëgg yàlla mu bëgg ko nit waaye mbokk yi ñaari jokkoo na de xoolal Yuusuf moom tamit ma nga ca pale ba waaye di fóon fleur yi mu weex tàll muy wane ni xolub jullit nii la war a mel dafa war a jokk ci yàlla ba jeex takk waaye gis ngeen lii ci wàllu développement la gis ngeen mi ngi def reboisement nag di beneen projet la beneen innovation la bu mu def ci kaso bi gis ngeen kaso bi nag gis ngeen am ni beneen innovation mooy di def nag reboisement parce que soo bëggee defar territoire bi soo bëggee defar dund gi soo bëggee defar adduna bi faaw ngay reboiser garab loolu dafa baax day naatal xol ca day indi ab taw ca day gën a yaatu peut-être danañ ci am invité bu ci dalal incha allah muy Abdou Khadr Dieng nga xam ne mooy eaux et forêt bi nekk bi nekk Thiénaba لا فرق عند يوزرسيف nee na ko lii moom liggéey la boo xam ne daf ko bëgg kon ni dundam yëpp mooy naatal adduna bi قام بتربية البشر nee na ku dem bay yar ay fleur noonu ngay yare ay rooxi doomu aadama allahu akbar tey mbokk yi gis ngeen Yuusuf tey ne loolu la jàngale ci reboisement bi ni ay fleur ni ñu ko war a arrosé mu màgg garab ni ñu ko war a toppatoo mu jëm ca kaw noonu la ñu war a toppatoo waxu doomu aadama yi
jëmale leen ci yàlla ba nga xam ne dañuy jeex tàkk ci yàlla. waaye mbokk yi daa mel ni buur ba ma nga ca ay wàccaay soo di xool na de kii de boobu ba nu mu yëngalee boobu mooy amatuñ yaakaar. إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق looloo feeñ fii de yàlla nee na buñ demee ba di génn rox gi mu tol ba mu àgg ci dënnu baat ya ñu woo ñaankat yeeg mocckat yeeg ñëpp ñu ñëw ku nekk di def say mbir docteur def seeni garab ak yëpp wa zanna annahu alfiraaq waa ji fi mu tëdd wóor na ko ne tey lay tàqali ko àddina tey jii lay wuy ji yàlla mbokk yi fa la góor gi toll nee na génn leen léegi génn leen dama ne ngeen génn yéen ñëpp laa wax yéen ñëpp génn leen sama doom yow bu dem dama laa soxla yow xaaral kàddu yi mu koy mujjee dénk ay kàddu yi ko yëm déglu lu baax li ma lay wax déglu ma bu baax inna ummaka muta'assibatun fi ibadatiha te yaay daa farak ñi nga xam ni ñooy làbbe yi لا تدعها تتدخل amul la faral moom lay jaamu بعد أن bu ko bàyyi muy dugg ci mbiru état bi ngeen ma dencee ba pare na ngeen ma suul ngeen ma defaree pare na ngeen ma suul fii bàmmeel ba nga xam ni man maa ko tabaxoon na ngeen ma ko denc bu leen ma suul ak benn esthétique parce que buur bu fi dee dañ lay suulaaleeg benn esthétique amul mu ni ba ma suulaaleeg moom ndaxte man góoma ko góoma diineem labbe yooyu ngay gis labbe yi ay mbindeef rek lañ duñ ay yàlla laqad ixtaaru diina ibadati amun min ajli alxifaadi ala ñoom li ñu tànn mooy jaamuy amun ngir man masalihihim laysa illa seen intérêt bopp rek loo xam ne ñoom lay ولن يتوانوا عن فعل أي شيء في سبيل الحفاظ على مصالحهم لا تجعلهم موضع ثقتك اجعل كل أسرارك عند بوتيفار وهو لن يقدم على خيانتك أبدا عليك باحترام أمك ولكن لا تجعلها موضع ثقتك اعطف على زوجتك نفرتيتي وانجب منها لا تسمح بأن ينقطع نسلي لا تسمح أن ينقرض نسل تحتمس هذه وصيتي bokki ndénkaan yooyu la tamit xawtut am taalif dundam jeex na kaasu na dee na deewam naan na roof ga dem na wuy ji yàlla waaye dénkaane na ay kàddu da ci ëpp solo rek nee na daal état baa ngi noonu nguur gaa ngi noonu koy loxo dama ngay woote mandarga boote baa ngi noonu li ma lay dénk daal mooy nguur gaa ngi noonu église bi na nga leen bàyyi xel bu leen wóolu ndaxte ñoom seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg seen bëgg-bëgg bopp lu leen arrangé rek sa yaay tamit na nga ko taxaw na nga ko jàppale na nga ko bëgg na nga ko respecté waaye tamit moom bu ko wóolu ndaxte moom dafa farak église
beneen bi tamit lépp loo xam ne bëgg nga ko dénkaane ba nga cee waxtaan na nga cee waxtaan ak ki nga xam ne mooy Côte d'Ivoire ndax moom du la mu sawar te soxna Nafartiti na nga ko fonk na nga ko jàppale na nga fexe ba am ci ay doom ba sama askan bañ a dog waaye tamit bu rax sama askan ci beneen traite Alxaaji Taala ci say wax naan ku bëgg a jur sa bopp da ngay takk sa mbokk am solo la askan moom bu baaxee nekk askan wu yiw surtout ay jaamu ko ci yàlla la gën boo ca mënee wut moo gën askan lu mu la jege ca baaxuñu jërul nga cay wut waaye askan lu mu la sori ca baax tamit jërul nga cay wut mën nga caa wut waaye askan tamit bu la jegee ca baax nag moom fal aqrab awla la gën a yey rek mooy la gën a jege ñu ko kii buur mer na de loolu la buur bi dénk day xam ne mooy doom bi ngeen ñu gunge yaa ni woon waaye tamit nee na ko bu ngeen ma dee denc nag bu leen ma dencaaleeg benn statut mooy benn xërëm bu ndaw mooy xërëm yu ndaw yooyu comme ni ngeen gisoon Zuleyxa doon ko ñaan léegi xërëm sa ndaw buur bu dee dañ lay soolaa rek moom ngir mu gunge la mun ko bu ma kenn gunge waale nag ak xërëm ndax man dooma leen dama leen wet ndax chrétiens yi ñoom li ñu doon def mooy képp ku ñuy denc rek dañ lay dencaale ak benn litroti bu ñu lay yóbbu nii dañ lay gungewaale ak safara am na ñoo xam ne ñoom dañuy wax ay wax mais mbir mun nag kuy gunge néew da nga war a noppi di xalaat ci dee gi waaye tamit mu gunge ak safara moo tax buur bi mu ni doom bi nangu ñun ñoom benn buur bi nag mu ni doom bi ñu ma denc waale ak benn statut bi ma denc waale ak benn xërëm parce que man dóoma leen waaye moom ba tey amul chance ndeysaan dajeeg Yusuf ba mën a gis ak moom ba dugg ci biir moom mi nga xam ne noonu la ko am fii waaw defee waaye peut-être doomam bi nga xam ne moo yor ñu judee moom amaana yàlla dimbali ko ndaw waaye gis ngeen xaw ma gaañ nga doon gaañ noonu yàlla yaay ji ci wetam ak soxnaam nekk ak ginnaawam ñu nekk ki nga xam ne mooy xaw si xeel kon jëfam jeex na jëfam mat na léegi na yàlla la mu def rek la ko yàlla xëy la yonente boo xel la yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxoon ko ummatun qad xalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun ñooñu jiitu mag bu baax yi dañu jëf ñoom ñoo ko moom aw xeet ñu jiitu woon lëm dañu jëf moom la ko yàlla fay yéen tamit ngeen bëggee yàlla fay leen da ngeen jëfal seen jëfi bopp waaye mbokk yi da nga ñu jàngate ne ñun àdduna bi day jeex lu mu yàgg-yàgg nit ñi xëy def gunge la yóbbale suñu borom dara doo ko ànd ak dara lu dul la nga xam ne mooy say jëf waaye tamit dara du la fa teeru yomal xiyaam lu dul say jëf rek ngay àndal yàlla nee na yomal xiyaam moom amul yàlla na ko diw teeru diw teeru mu ne am ko de wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda ku nekk da ngay ñëw ànd ak yàlla dong ànd yow dong yaay ànd ñëwal sa borom yàlla yow dong wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda kenn ku nekk di nga ñëw dikkal yàlla yow dong amul ku fay taxaw di la teeru naan ci man la bokkoon ak ci fële la bokkoon déedéet day jëf daal moo lay fret lay doon sax lay doon xam ngeen kuy tukki dafa bagage yi mu jiitu la da ngay am bagage accompagné dana am fret mooy bagage moo xam dafa lay jiitu accompagné mooy yi ngay àndal moo tax ku nekk nga waajal suñu sa bopp borom nee na woon nag tey mënta ñàkk wuy jàlla mënta ñàkk waaye wa tazawwadu fa inna مثل السلطان والحكم كمثل طلوع الشمس وغروبها غربت اليوم شمس أمن حوتب الثالث وغدا سوف تطلع شمس اليوم أمن حوتب الثالث jantam sow na waaye tey nag jamin aw amin xawtib ak bu ndaw bi moom la jantam fenk waaye tey ji amin xawtib thalith mu mag ma danañ ko sang danañ ko defar danañ ko tuur cuuraay waaye tamit danañ ko denc moom dong mu wét mu ne tamit fenku jantub amin xawtib ak thalith mu mag mii dee jantab sono ab jantam sono waaye suba jantub amin xawtib mu ndaw bii moom jantab dana fenk kon loolu la mbokk yi demal maa ngi ñëw la rek aka nappan yi am na xew-xew yu bëri yu xew ci dëkk bi ci génn àdduna yi bette noonu la rek lu ca mën ci am coow lu bari bari tamit fu muy mujj mooy fan